V Universel Vision. V Universel Vision. salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag seen YouTube bi di Universel Vision mi ngi fii ci Kër Massar Parcelles Assainies unité 4 ñu fekk fi maître Djiby Beye mi nga xamante ne c'est borom confection couture amal fi nag lancement bu mag di lancé centre bi nga xamante ne mooy centre de formation Couture Teranga dañuy dugg ci programme bi xool programme bi nu muy tëddee di daal leen koy jàllale ci seen YouTube bi di Universel Vision. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حي الله لا إله إلا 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 الله تجاري الهادي عبد الإله صحبتي طول الأواني ختياني من لم يرق يا مقام شهة نفيس زماني حسبي بالسوء يعني من لم يرسل صالح شهة نور تجاني الهادي عبد الإله صحبتي طول الأواني ختياني من لم يرق يا مقام شهة نفيس زماني حسبي بالسوء يعني من لم يرسل صالح شهة نور loolu macha allah bépp xase yi bi nekk fii mu jaare ci suñu maam ba xam yàlla ko yàlla nangu te yàlla yokk leer tas ci barke muy ku taxawal diine muy xeexal islam ci réew mi ginnaaw bañ jógee foofu nag ba léegi ñu fi xamante ne mooy seen lancement jóge ci centre Couture Teranga fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies unité 4 muy centre bi nga xam ne ñëw lay jàngale ak coupe di jàngale it leen loolu dafa naa ni ku am sa doom ku ne bëgg mu jàng métier di ko fi nga xamante ne mooy centre coupe couture
teraanga fii xamante ne mooy passé asali yoonu Jaxaay unité 4 waaye nag suñu kilifa daa teew muy imam te dina ni lépp lu way def lépp lu way tàmbalee dañoo baaxoo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim jeexee alhamdulillahi rabbil alamin baaxoo def ay ñaan la daal di xew suñu kilifa ñëw na muy imam bàyyi son jox kàddu gi mu def ay ñaan ci li ñu daloo li ñu tàmbali ñu mu ko tàmbali ci bismillah mu ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin imam salaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum mi leen ne di leen siyaare di leen ndokkeel di leen tatagal ci bés bii ñu dajee fii mu am nag bànqaas bu am solo ci diina am solo ci réew am solo ci dëkk ngeen ne dañ ko tuxal centre buy defar ay métier nag dafa am solo amul benn yónnente bu ma engagé métier yónnente ñëw fi engagé métier seen mission guddul daanaka Yaxya moo ñëw andi métier waaye nag àndam lu mu indiwaale te saa yi moo ñëw andiwoon métier waaye am na lu mu indiwaale su fekkee ne centre bi dañ ci jàngalee ñaw kon de yéen ngi jëfandikoo métier bi gën a noobal ci àdduna ñaw yére maanaam arab yi dañuy léegi ne libbaasuka yukrimuka qabla al-juluud wa adabuka yukrimuka ba'da al-juluud soo jëf ci nit ñi sa yére moo lay teral ba nga agsi waaye boo xasee toog nag sa jikko lay teral yére yooyu nag ñi di jaw di ko jàngal xale yi ñoom di bokk ci xale yi sànni ay xeer xale yi yàq ak nañ fa boo xam ne fi ne nii lii ngeen nekk moo gën a jafe mooy defar. nga ñaanal ñu bu baax bëgg rek ñaar kàddu rek sa mbubb mi la ci wax. rafet na ñëw bi teg na ci wax. karaamatu laa turdu ilaa laa'im. jërëjëf imam kon ñu yeewu la rek nga def kër ga yegg li course gi te doon ci ay ñaan yoo xam ni dañ ko joxe fii ci ñu fi jaar centre bi mu jàngale métier mu war a jébbal seen diplôme am ay mbubb yoo xam ne ñoo ko mu jekk parce que ko teralee ay nitam ñu ngi fii léegi baaloo rek ñu bàyyi gouvernement yi comme que distance pousse na ñu ñëw ci jamono xam naa ni mënti ñàkk sama gars soo paree ñu mel ne benn 2 minutes rek ambiance yëngal tuuti bas bi musóor yi naaw daal yi naaw caq yi dagg tubéy ñor tubéy dagg séntu yi dagg fu Omar ba mu mën pare ngeen ate na dem nit ñi xool ambiance Hold on.
mooy ne inscription bi da ngay inscrire 30 000 francs mu may la blouse bi chaque mois nga war a fay 15 000 francs bu dee sa 3e année nga inscrire 40 000 francs chaque mois nga fay 20 000 francs vraiment bëgg rek ngeen tàgg ci bu baax a baax a baax a baax ci boobu idée ci boobu xalaat ñu taxaw fi nga xamante ni mooy Kër Massar léegi nag ñu jëm ci marraine yi waaye balaa marraine yi man damay gis ñaari marraine yëpp sant ji bi ñu remise diplôme ya ñu joxe la diplôme yi soog ñu ci marraine yi léegi moom ci remise des diplômes ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon liggéey ko jàng ko ba mën ko ñu fas kee def ko diplôme am ñu Touré ana Omar Touré Omar Touré noonu Omar Touré voilà diplôme d'honneur à monsieur Omar Touré centre de formation Jolof confection couture mooy doon diplôme bi Omar Touré may ñaan nga nekk loxo baax a baax a baax a baax a baax gars yi atay la Omar mu mel xaalis ba mu mane wala Omar mu mel xaalis wala Omar taxawal ko ñaari moo ci bi ak ci diplôme waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi di nuyu ñëpp njëkkee ko ci sama patron di président Djibi Bey di ko sant wax dëgg yàlla ci lii mun naa ne ñun amuñu lu gën a rëy lii wax dëgg yàlla jël ab ndaw tàggat ko ci métier ba mu tey mën lim mën yor njaboot wax dëgg yàlla ku la ko defal mënoo koo fay xanaa dañ koy sant bu amul tàmbali te amul fu mu yem wax dëgg yàlla mag moom nag lu ñu seq dafa bëri mun naa koo wax fii waaye duma jeexal. merci Omar kàddu yi rafet na am na solo ba léegi ñu continué ci diplôme yi Djibi bu stop Modou Kara lay jox diplôme am Mbacke Ndiaye moo jox Modou Kara Noreyni diplôme am ci Kara ayca peut-être que noonu man li ngay dox rek ma neex ci biir càngay merci beaucoup ayca ni ko donner monsieur Modou Kara Ndiaye centre de formation Jolof confection couture moo koy jox diplôme de travail diplôme de métier Modou Kara mokkoon nga ayca photo oh Kara oh wuñu fee photo ngay signé rek photo c'est bon tey de photographe asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziare ñu fi teew ñëpp di leen wàcc seen wàccuwaay di ko teg ci loxo suñu waajur bi Persi moom ku nekk xam na ko ci gox bi di nuyu sama yaay ñu yóbbaale maire ci koñ yëpp ak ñëpp bàyyiwuñ kenn lii nag moom dama koy ñaanal suñu borom rek ndax xaw ma fayam dëgg fa yàlla loolu rek laa am lu may wax xaw ma leneen lu may wax dama koy ñaanal suñu borom li mu bëgg yàlla defal ko ci lu kawe njortam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. merci beaucoup Modou Kara Mariama Mané lay jox diplôme ana Mariama Mané Persi moo koy jox est-ce que Mariama mi ngi fi Mariama tamit lan la Mariama ngi def na nga assolté parce que ma doon ci kese dina Mariama bon ça c'est pas vrai quoi waaw bu ñu def Mariama que vous portez à l'endroit du centre Jolof confection couture à qualité d'apprentissage durant des années. Mariama centre de formation Jolof couture moo la fas yéene jox diplôme jox ko suñu papa si asamaan si suuf si suukar si mu jëbbal ko. acca tourné ko du ba si de ban na si bon Sadio Mané naan na si bon nga Sénégal lañu Sadio Mané lañu gëm deux mots munoo dara moo xool la
Mariama nee na yow ma benn ko jox ñu ko joxe moom ne noonu merci Mariama Ibrahima Sane Joola kasuma képp ko tubalo ko moom mais May Sarr na ko jox la marraine may ko Moussa mais takay ver affaire mais takay ver ko mal defal tax day def ana Joola taxal ni Mariama Sarr voilà Miss Mariama Sarr ani ko nga ñu gaw diplôme naka jeeji Ibrahima Sane Joola voilà diplôme du naka ak monsieur Ibrahima Sane suñu yaay Mariama Sarr mooy ko jébbal ci liggéey bi nga liggéey ci réew mi acca merci beaucoup yaay boy rafet na acca photographe photo leen merci beaucoup photographe acca deux mots d'accord merci beaucoup ah ki muy Fallou Fallou ñaa ngi ni man naka jekk ma déggee tur Fall bi xam naa ko jël Fallou Malaysia je déplace Fall Bindu Ndiaye anamu Fall Bindu Ndiaye kaay jël sa diplôme Gaynde Ndiaye Sénégal Ndiaye Ndakaaru Ndiaye Lax Ndiaye Dof Ndiaye Sénégal Ndiaye Ndakaaru Ndiaye Lax Ndiaye Sombi Ndiaye Dof Ndiaye madame Bey moo koy jox ana madame Bey anamu ana madame Bey jibi digala jibi ata madame Bey moo jox Mariama kii ata madame Bey ata photo madame Bey noonu merci beaucoup madame Domo taki rewi kela kay aw badan mo ko jox ala aw badan voilà aw badan qui m'a marre de va bien on il a marre chip la ilaha illallah si wa de koy acha jox ko diplôme Keba ko diplôme noonu vraiment merci beaucoup encore à Djibi liggéey rafet na yor ay xale jàng na ba ñu mokkal jébbale ay diplôme am solo la c'est bon deux mots di nuyu ñëpp yaa ngi sant Djibi bu baax di wax ne ku baax la amuñu fayam parce que Omar wax na ko sax jàngal nit ki yombul surtout ñaaw mais kon bu jàngalee lu toll nii ku ci nekk bu def yow loo xamante ni nga yore yeneen apprenti di leen jàngal kon moom def na lépp di ko sant ci jàngal bi muy jàngal ak ci ni mu nekkee suñu président ASCOS di ko doxal ci doxalin boo xamante ni lu rafet la bu jiitu ñu topp ci gannaaw di la wax ne ko suñu borom moom moo am fayam moo xam fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg ci barki si xel Xalifa Djibi ku baax la macha allah. xam ngeen ni ñu di wax billaay mën la ñu fay ñu di wax ci ay micro ci ay mbooloo non ñu tey mën ñu fay kii ñu ngi jibare la to li amul merci beaucoup Souleymane Cissé Fallou Ndiaye le parrain là moo ko jox mais Fallou man dama ko dama fi moom Fallou avant nga ñëw lañ wax ci yow bari wa te bëgg naa balaa nga ñëkkat moom moo wax lépp ci yow dégg pare nga acca mi ngi noonu diplôme bi Fallou Ndiaye moo koy jox grand tailleur bu ngi nii maa ngi taxaw macha allah parce que yéen a jébbal diplôme bi moo. merci beaucoup Fallou jaajëf am na solo copain 2 mois jekk si kii waaw ñu moom suñu kàddu ñu ko Omar lu wax rek baax na ko léegi Omar lu la baax rek jaajëf ok gars yi bëri nañu ci Djibi bala sagal ma ne ko ma leen ñu wax parce que ma leen nii xaw ñu wax maa bëgg ma leen mujjee wax pare mujjee wax pare pour loolu mujjee wax donc day baax ci yow
man li nga sant moom lay rey li nga borodé xam naa amul kenn bon te mën na war foo fekk ko fay nga ko yow waaye maa mais yow li nga tagal li nga kii borodé ay féewu ko kii borodé féewu ko léegi boy musóoruwul waaye musóoru la ñëw toog fii voilà léegi kan léegi ñu bëggee sargal jigéenam parce que yéen sargal xaritam parce que yéen sargal ku bokk ci moom du ko jàppale ku jàpp bëccëg ci liggéey mi liggéey Fatou Sarr Fatou Sarr lay sargal muy jigéen boppam ci nga ko Fatou Sarr a ngi nii soo mayee nii may ma xaalis tey may ma xaalis de voilà dégg leen waaw Fatou Sarr la ñuy sargal jigéen ñi loolu ji bi nee na moo joxe mbir Fatou Sarr waaw mayal gars yi Fatou soppal ma ni même de man ngay ma junni laa bëgg junni voilà léegi ji bi dafa ni ki jigéenam la dafa ni daa bokk ci ay jigéenam ñu koy conseillé guddi ak bëccëg li mu liggéey nii Fatou Sarr xew bu mu am xew bu ay mbokkam am xew bu ay dëkkanu am jibi leen indi lu mu am jox jibi lu mu xam wax jibi te ba jamonoy baax jigéen ak góor bu ñu nekk ay càmm jigéen kenn gëm waaye bii ma gëm naa ko man ndax soxna kii jàpp na kii ndax jëm mu jàppee kii moo la soxna ki jàpp kii ko Fatou jërëjëf jibi moo yóbbu loolu ci yow mooy naa ko wax waaye ruus nga sañ la merci beaucoup merci beaucoup Fatou Sarr sa diggante ak jibi asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen baalu àq di leen baal àq di rafetlu seen teewaay tey ndax am naa mbégte bu rëy nag ci yéen ñëpp ndax soo wootee ñu uy si la dafa neex ci xol te kii nag ngeen di gis muy Jibi sama xarit la sama càmmiñ la foo ko àpp nag raw na fa ndaxte ku ma xam-xam Jibi bëgg na ma bëgg samay mbokk bëgg samay xarit naka ne rek nitu Fatou laa Jibi jël na la boole ci boppam kon kii aw ma fayam Jibi nag romb na kër yu bari waaye sunu kër la dugg def boppam doomu kër ga kon nag Jibi mënuñu koo fay xanaa ñu koy ñaanal yàlla rek lii mu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim yàlla na ko yeggali ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax Jibi lii mu def defalu ko boppam de ñun ñëpp la ko defal ndax nga jàng métier ne métier bi du yem ci man waaye dama koy def ndax mu law parce que góor rek moo ko mun wax nga ko te gis nga nit lii rawul bëgg sa réew ndax ay ndaw boo leen utalee xëy bëgg sa réew la ndax
dooley réew mooy ndaw kon nag Djiby lii nii nga bébé yar na ko yeggale jàmm yar na ko muurloo sama góor fépp foofu day yegg rek yar na def sunu borom yeggale am ma sa fee nag waaw ngeen baal ma nag ci kàddu yi séeréer la dégguma olof xam naa bu nekkoon ci séeréer dina gën a yàq. non ñaari moo léegi naa su mel ne xool dafa xool ne. waa o fogole nun fop me simna nuun kon nuun no simangal nuun do jega udaya paax koy no bes fe nu calloxnu te ref Djiby bata tax koy maxey xeɗanan yasam mu ta bugna fad rek yasam yaam oxe xeɗanin na yaam Djiby fopes o daal waagimo lay wa merci beaucoup ay photographe li ngeen photographe ci Massaly janke ano a janke Massaly mais Birane moo ko jox Birane Bey moo ko jox sargal bi a janke Massaly janke ngi noonu janke Massaly ngi nii ata boy ata wala janke Massaly léegi nag janke Massaly Djiby moo sargale lii tere la loolu sa wóolu ak moom ak sa jigéen ak tamit ak moom merci beaucoup léegi nag Djiby ku stop balaa ngay def janke pas les mots à dire. Si. Même moi, je ne trouve pas les mots à dire. Si. C'est une surprise pour moi. Surprise pour moi. Je vais remercier correct. Merci Yàlla. Lu bëgg. Yàlla def na. Ya Rasulullah. Jaga say mbir baax na jakkee. Jaga ba pare nga wala soose nga. Balanta naka ñaari moo balanta. Biara Bicha, Ibarat Baba, et remercier Djiby parce que tout c'est une grande surprise. Oui, léegi nag dañuy dem ci marraine yi man nag képp ma soxla rek moo téléphone ku ma soxla ci say cérémonie boo neex nga woo ma de ma ñu animé la ba mu neex te ça mon boulot je suis un animateur ci télé bii di Proxi TV ak rajo Bambilor FM léegi nag ñu dem ci marraine yi ñu fas yéene jox marraine yi kàddu waaye marraine yi xamul ci am ñaar ñi ñu marraine seen diggante ak Djiby daa fort lool Djiby ak bëri ay jigéen ay jigéen lañu ko baax ci moom mais la mu choisir ñaar ñii loolu après Djiby sa moo koy boppam fonk bi ko ñuy fonk téye bi ko ñuy téye yëg bi ko ñuy yëg ak fi nga ko teg Djiby choisir leen marraine bés bii ñoom ñu baaxul nag nangu marraine bi ñëw ak forte délégation ñëw ak yëg-yëg ñëw ak Pastef ñëw ak xol bu sedd ngir couvrir ngir jàpp ci tamit Djiby mais njëkkee nag sama yaay Mariama Sarr mu jox kàddu gi mu jóg waaye balaa mu wax dañ koy teral fii ba mu tedd mu soog a jël ay kàddoom ci Djiby mais ñaanal ngeen tàcc Mariama Sarr baax a baax foo mu mën am leen Mariama Sarr gi nii waaye nag loo xam
Merci beaucoup sama gars yi jaa ngeen jëf boobu maa ni am na solo Mariama kaddu gaay bi noonu balaa kaddu gi jibi indi li koy terale indi ma teraanga gi indi ma teraanga Mariama Sarr gi parce que Mariama Sarr mi jar naa teral jibi jëlal jibi joxo sa jigéen kaddu gi ak joxo sa jigéen li koy terale yaayam ay photographe photo ko ok merci beaucoup yaay boy yaayu jibi nee na kaddu gi ñoo ko yaay mu àndal ay la tunkara jekk tagal la yo kaddu gi ma man na ma la dog ma mit ci ma joy ci li nga tagaloo xool asalaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bi ñu sant yàlla ba ñu ci yoonante bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi leen di sant di leen nuyu di leen sargal. loo xam ci jibi baax yaru yaatu teey waaye nag ku mun a tooñ la na tooñ man ñi de waaw waaye nag loolu yëpp ci biir jàmm rek di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla fa mu bëgg a àgg yàlla na ko fi yàlla àggale lépp lu mu sumb yàlla na ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim yi àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp lu mu sumb ba mu àgg yàlla na ko muurloo lépp lu mu ci soxla yàlla na ko am te barkeel ko jëriñoo ci jëriñ ci ay njabootam jëriñ ci ay dëkkandoom jëriñ ci ay yaayam yi mu tànnal boppam jërëjëf bu amul àpp dama kontaan ci moom. awa jege ma nii mu doon kàddu gi ak délégation bi nga àndal ñu yàgg loolu macha allah ñu ngi ree yow moom yaa ngi ree yow sa pare su ma la joxee sa facture paiement ree di nga fay lu bari. ayca joxe ma teraangam ah xaw man ku ma dem mu yóbbaale facture bi ñu xamante ni lu waay ree fay yaa ngi ree rek la fay di nga fay. ayca mi ngi noonu jibi ñëwal na ko borode ak jasneer macha allah lii yëngu jasneer yu seere ah jibi coupe téléphone ok jibi am ñu parce que yéen teral jigéenam xaritam léppam bokk moom dëkk ci Kër Mbaye Fall ba léegi bàyyi ko fii muy Awa Badiane jibi ak jox ko teraanga jibi awa téyel photographe photo ko awa ngi muñ awa reeda waaye kii ngi toj jibi li ma boole moom dafa bari jibi mënuma kaa fay yàlla rek laa koy boole ndax dañoo dëkkoon Kër Mbaye Fall mu ubbi foofu ma jàkkaarloo moom nekk léppam gis na maire bi lu mu wax lu ko raw lañ nekkee woon lépp man la bu événement amee sax laa leen ñoom Omar ak man lay jox togg maay togg maay yegg maay def lépp bu fee sikaroo sax sama kër lay tëdd suñ ko sampale bi te sama kër lay tëdd lépp fa la koy defee yàlla boole ni mënuma kaa fay dama koy ñaanal yàlla rek li mu bëgg moo ko xam yàlla ko yàlla defal jibi baax gi mu baax kenn mënu kaa wax si moom duma mën a jeexal te day neex si man parce que jibi baax gu mu def Kër Massar def na ko lu raw Kër Mbaye Fall lu mu def fii def na ko lu raw Kër Mbaye Fall sama lépp la woon dama koy ñaanal yàlla rek moo xam li mu bëgg si li muy wut ni yàlla ko si yàlla defal mënuma kaa fay lii mu man dama kontaan ba xamati moo fi nekk kon nag dama koy ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel liggéeyam yal na ko yàlla jàpp jibi fàttewul kenn te ñu mel fi lu ko raw la Kër Mbaye Fall ñëpp la amal jàmm ñëpp la amal salaam kon nag ñëpp laa xam ñëpp wóor na rakkam yi kon xam na ma sama diggante kon jibi su may wax si moom du jeex dama koy ñaanal rek yal na ko yàlla def. awa muy ko ñu ma ni nga may la danga may ma ak ñëw leen awa mu tabon dama ndax yaayam ko mu xol ku baax la ndax yaayam ko mu xol ku baax la awa kon nee na awa gis nga bu yoon bor mo nit nga ni est-ce que ñëpp fay jóg ndax jibi ah moo ko fëcc jibi fii lu mu def ñun la dëkk lool mu neex lool ba nga xamante ne kon ñëpp bëgg nañ ko mais yoon bi ma demee noonu
kon jibi mënuma kaa fay yàlla ko yàlla fay. jibi loolu enveloppe boobu. suma maman dama koy indil kër Mbaye Fall yëpp tegal ko ndax kii mënuma kaa fay. jibi kon defe naa ni loolu moo nekkoon ñaari bare yi ba léegi ñu fàttali leen gars yi yéen a ngi en direct fii seen télévision Proxi TV ak seen site Universel Vision ñu ngi taxaw fi tey découvrir cérémonie bi defe naa ni tey du yomb mais ñaari bare yi toj nañ ci gars yi te ñaar ñii maa ngi ñor ci yéen. atiwaat gars yi fu ñu jëm léegi ñu dem ci parrain bi. Vas-y sa diggante ak jibi ak seen taxawaay ci ak gis naa ñëpp si woon ñu def délégation mag jàppal seen frère ba jàppal seen xarit ci liggéey bu liggéey fii Mbacke dama sa kàddu ci loolu. waaw asalaamaaleykum mbokki Kër Massar. dégg ji bi rek defe naa samedi la dimanche gis nga diggante bi parce que ji bi man ak moom dama ko dalal Kër Mbaye Fall lu yàgg ñu xamante ci xame bu rafet ba tey ñu ànd ci liggéey liggéey bu rafet di wax ne nag ji bi ku am xalaat la ku lu ngoo liggéey la ku am xalaat bu rafet la te lu mu xalaat ne bala moo am jàmm daf ko def bokk na ci lii mu créé nii ànd naa ñun créé bu Kër Mbaye Fall muy ASCOS heure bii daaw ñu ngi ko benn centre naataange foofu ci Kër Mbaye Fall muy centre bu mag aussi ni mu demee ni noonu demee foofu kon ji bi dañ koy ñaanal li nga xam ne ubbi na ko tey fii Kër Massar mu nekk ci loo xam ne nii dina ko yéerloo moom ak njabootam ak famille ñu koy ñaan tam mu yokk am yokkate rek di wax ne sànq li maire yi wax sànq rek ci moom maire bu mën a tooñ ñëpp lay tooñ man su may ñëw Kër Massar fii damay dawal sama oto kenn jàpp ñu may njëkk a jot su ma tunnee mais foofu laay commencé laaj ji bu mën a tooñ lañ may wax kon ji bi ku mën a tooñ la ji di wàññi mais yi ngay tooñ mais nag am jàmm la ku nangoo liggéey la man damay jàppante ak moom bañ ne nii mais après nice waaw vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm di wax ne kontaan nañ ci yow trop di lay ñaanal yàlla la yàlla la fa cat sa xel nag sori na macha allah am na solo jërëjëf. merci beaucoup Mbacke mu yaakaar ne Fallou ku njool la te jiw bi naa man non pare ni Fallou Ndiaye la quoi man Fallou Ndiaye ku njool te Fallou Ndiaye maa ngi moom ñoo tolloo quoi. acca léegi Fallou yaa moom kàddu gi ci yore pare sa diggante ak jibi ñu xam leen ko ci wóllëre ci frère moom ci ami ci ay conseil ngeen dikk si jàmm liggéeyloo si jàmm bokk terrain ci jàmm mu jël bi daal koy jëmmale daal koy parrainé bi mu la ko parrainé di ko yëgee mu jël ak sa diggante ak moom loolu mu doon. waa asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Kër Massar unité 4 maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar di leen kontaane bu baax na di féliciter le animateur bi vraiment naar maa ngi lay féliciter mën nga sa liggéey vraiment. waaye nag di féliciter sama frère Jibi maa ngi lay féliciter bu baax a baax di la encourager di kontaan si yow ndax am na loo xamante ne c'est pas évident sacrifice la mënoon nga ubbi sa atelier di am say clients yam fa waaye ubbi centre de formation sacrifice la marathon la lu ko mu neex nga def ay millionnaires ñoo ko doon def tey borom métier yi daal di ne volontaire bi ci dugg dem defi say formation mënoon na yem ci yow am sa xam-xam mënoon na yem ci yow nga ne dama koy partager te ku ne xam ne ne début dafa jafe commencé di nga si def ay millions doog commencé jël say recette loolu yombul di nga si def ay millions loolu maa la ko wax tey di nga si sonn waaye nag yal na la yàlla taxaw yal na la ko yàlla yombal ba dara dootul métti tey waa Jaxaay muy autorité yi di ñi nga xam ne tekki nañu fi dara war nañ laa seet si war nañ laa épauler war nañ laa encourager ndax da ngaa teg benn pied da nga teg benn tànk ndax tey kenn dootul waxati histoire u Jaxaay te duñ tudd Jibi dugg nga dans l'histoire ndax say morom dañoo dem ubbi ji atelier yam fa yow nga ne damay jàngale ji ak risque yi si nekk kon dugg nga dans l'histoire ñuy ñaan nag vraiment parents yi ñëw dugal seeni doom ndax tey soo gisee mbedd bi mën a set
jàngalekatu métier yi la waaye ban façon jàng formation professionnelle fa la jiw jëm kon loolu nekkul lu yomb kon chance la sa doom mu am lu mel noonu kon na parents yi ñëw dugal seen doom na autorité yi ñëw encouragé ko vraiment pour mu mën a am li nga xamante ne def na ko si ndax ubbi centre dafa metti ay millions nga siy def di dund ay at parfois di fay loyer kenn ku ne xam ne bailleurs yi neexaluñu kenn loyer Sénégal dafa seer ndax surtout ñun liggéeykat yi amuñu benn protection kenn protégé wuñu vraiment ku amul lu la jàppale sa entreprise day tëj kon war nañ ko fekk si jàppale ko tey fo bi neex na lool mbumbaay bi neex na lool waaye nag wax dëgg yàlla nañu ko jàppale daf na lu jafe daf na lu metti nañu ko jàppale man xam naa li si ne dama koy wax toujours nañu ko jàppale donc autorités yi fekk si jàppale ko ndax mbedd bi te suñu toogee ñun ñëpp mën na suñu xel dal dematuñu si suñu doom dugatuñu si gaal yi ak yu mel noonu formation professionnelle la tax entreprise yi ñu ubbi di si jël ay xale leen jàngal moo tax kon ñooñu vraiment dañ leen war a jàppale beneen bi si toppaat dama koy wax sama mbokk artisan yi dëkk côté bi nañu retrouver au vert si ginnaaw ji bi ndax nekk na koo xam ne loxo bi gudd na tànk bi gudd na daje yamuy dem sori na man xam naa si dara day dem si daje au niveau te lépp day représenter dëkkam day représenter artisanat dignement kon nañu retrouver au vers lui di waxtaan ak moom di sottante ak moom xalaat ba pare doyloo xalaatam loolu dama koy wax artisan yëpp beneen bi si toppaat parents yi laay waxaat nañu jàppale seeni doom li ñu mën a jàppale seeni doom mooy wax leen dëgg demal nga jàngi te bañ a déglu li xale bi di wax ku fi dugg si nañu xam ne ki leen yore responsable la nekk na koo xam dafa lutter dafa xeex pour am lii mu am kon su ko defee bu ke benn xale ñëw di ko yàq te xale pour bañ koo yàq mooy bu ko parent jàppale na ko parent na ko xamal ne ko yow kat da nga war a jàng mooy sa doole jàng mooy sa njëriñ mu nekk métier nag métier bu am solo métier bu teral doomu aadama métier bu sutural doomu aadama métier la boo xam ne ku soxor du ko def borom xol mu ñuul du ko def ku taayal du ko def ku amul vision du ko def ku setul say mbir doo ko def ndax métier finesse la muy ñaw moo teral doomu aadama su ko defee nag métier la boo xamante ni képp ku ko defee respecté naa la jibi vraiment man de li ma tudd par rapport ak man sa frère la lii su amee soo ma nee ñëw rek damay ñëw soo ma nee indi artisan yi dama leen di indi soo ma nee dox si dama siy dox mais turul pare bi rëy na lool si man franchement rëy na trop si man wax dëgg yàlla daf ma bett daal daf ma bett yónnee nga ma vidéo yi ma xool affiche yi daal di koy publier mais vidéo bi wax dëgg yàlla su ma nee bu ma koy lire bay xam ne man pare laa yàggul daf ma bett daal daf ma bett te am na ñoo xam ne nga xam ne seen tuuti si dara am na ñoo xam ne suñu lay tuddee dara dañ la koy wax à l'avance pour nga mën a préparer mais dafa ñëw rek daal sama kaw su ko defee nag dama lay ñaanal yàlla centre bi jur yeneen centre mu doon centre bu barkeel fees dell ak ay élèves yàlla daf na nag fas yéene ma fay gëj dinaa fi ñëw di indi sama partition sama xam-xam li ma xam si formation professionnelle lu ma si xam rek dinaa ko indi ndax sama yëf la jàppal ne centre bi sama centre la. merci beaucoup léegi bi taxawal bi yow balaa ngay wax dafa moo bëgg a boole fii mu wax sa kanam muy madame Guèye madame Bien. maa ay man non madame Bien man rek. alors applaudissez fort mooy chaque jour rek ginnaaw benn góor am na jigéen bu am solo ju fa nekk waaye ginnaaw jigéen it góor gu am solo nga fa. gannaaw xaaral gannaaw foto yaa xam xoolal kes bi xoolal bi coupe la bële bi xoolal bële bi jóge fii dem fee doore bi jóge fii dugg fii mais fii ni toj madame 2 mots rek sa jëkkër non ma non moom ko wax moom moo ne ma bisa maam bu ñu dee wax wala madame 2 mots ci moom. waaw vraiment nag mënuma wax ci Djiby Beye parce que man ku ma xam ni bëri naa kersa ba mënuma wax ci ay nit vraiment parce que man fii ma taxaw maa ngi waaj a daanu mais waaw téye ma Djiby Beye yow ma bàyyi xel waaw merci
mais vraiment Djiby Beye xam naa ne nit ku baax la nit ku jullite en plus xam naa ne nit ku bëgg liggéey la vraiment que macha allah man dama koy xool bu baax a baax que damay bàyyi xel ci moom aussi xam naa li ma koy ñaanal daal que naka yàlla may réussir ci àdduna vraiment te ku bëgg liggéey la ku baax la bëgg na ma bëgg na njabootam vraiment que daf may sargal leen fu mu toll dëgg-dëgg merci beaucoup que mënuma wax. madame jëkkër du mu la jaaral. bàyyi yaay bàyyi baay lu ma soxla rek ma defal ko. awo ñu gërale awo puti bu gëral yo dégg la bàyyi yaay bàyyi baay du soxla Djiby arrête wala ko. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp vraiment émission bi dafa bëri trop di sant sama yaay bu baax di suba dafa am gan waaye dëgg yàlla ñu ngi leen ko jox ñaanal ma ñaan yoo xam ne doyoon na dëgg te tey moom moo firndeel ci taay bi di gërëm sama mag mi ngi ne toog mooy suñu taw kër muy Birane Beye moom bu ñëwee mooy bàyyi ndax suñu papa nekk fi yàlla ko yàlla yéen te xaaral ko àjjana kon suñu taw kër bu teewee rek moo ne sama gis na ne suñu papa kon vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sam ndax def na déplacement ñëw di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla tey xam naa damaa ne réer na si wax ji mais ngeen comprendre parce que tellement que kàddu yi dafa ëpp ndax Awa Badiane mii ci moom laay njëkkee ndax da kër Baye Fall laay njëkkee sax dafa nekk jigéen joo xam ne ni mu ko waxee nii ëpp na loolu colère gi ñu boole dafa rëcc mu doon koo xam ne nii mënuma xam sax nu ma koy wax mais maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax ak jëkkëram Mama Dada yàlla barkeel ko dundam yàlla defal ko lépp lu mu bëgg xam na moom xam naa waaye dafa am ñoo xam ne nag ci ñi ci gannaaw am na ci ay certains pôles yoo xam ne moom bëggoon naa sax jox kàddu waaye dama koy mujj bàyyi ndax kër Mbaye Fall dama fa am cër ñii ñëpp samay vraiment jigéen lañ yoo xam ne seen kër yi ku ma neex dugg seen kër waaw am na si koo xam ne nag moom ba jëkkëram demee bëggoon naa ko jël sax mais faral ñëwul waaw mais yàlla baax ngeen ne ngeen ma ko baax vraiment aussi su ma waxee ci loolu damay ñëw ci ñeen Mariama Sarr ak Fatou Sarr gi moom xam naa ne su ma koy firi ci ay olofal dama naan dangay sarale rek daal di continuer jàll muy ñoo xam ne ñu baax ci man defal ma lu ne nag yàlla laa ni bàyyi xam naa ne mënuma wax li ma defal ndax maire bi wax na ko léegi mën naa ne sama kër la fanaan naa fa lekk naa fa def naa fa lépp lu ñuy def ñoom it jàppe ne ma comme doom dëgg yàlla maa ngi am mbégte ci ñoom bu baax a baax maire Marie li nga bëgg yaa ko xam yàlla may la fanu gudd ànd ak wér barkeel sa lépp looy yëngatu Fatou Sarr moom xam na du mu ko ñaanal moom mooy man bu ngeen bëggee gis Fatou Sarr bu góor moom mu ngi nii toog Djiby bu jigéen mi ngi nee toog wax dëgg yàlla mu doon koo xam ne nii lépp taxaw na man nag mosuma woon gëm ne xarit bu góor yi jigéen am na après ci moom laa ko gëmee man yaakaar naa ne dañuy bëgg di ko nëbb rek mais gëm naa ne nekk te am na te xam naa ne bu ma fekkoon këram bu ne la ñaar ñii duñ génn doo ko gëm waaw bu may nekk fii événement su ma génnee guddi néegam laay fanaan waaye nag day génn bokkul néeg bi nag waaw dëgg yàlla maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax di gërëm bu baax ñii sama vétéran yi nekk fii jànke mais nag ci gannaaw sol lu bëri te moo ma indi fii Kër Massar waaw moo ma indi Kër Massar wax dëgg yàlla sama ñëw Kër Massar ñu ngi fanaan ci moom mii ak doomam jëlee di Mariama maa ne nekkoon sama acte fële ci Kër Mbaye Fall moo ma gis naa la ngay liggéey am ay client ba fii ñu ni ma ñëwal fii ma jàppale la ñëwal fii ñu wutal ay client ñëwal fii nga nekkate yàlla lu ko neex lay def fu mu lay yóbbu nekk da lay indi fii booy laaj ñi ngay wëri moo tax ñu naan wërsëg jarul jàkkam foo dem fekk ko fa gëm naa ko ndax moom mii Kër Mbaye Fall la daa ñëw fekk ma ko indi ko doomam jël moo ñëw ba sama acte daal la ko toog ne ma dama laa gis rek nga doy ma sama doom yi ni jàngal ko métier xam nga loolu yombul te xaw ma ko de mi ngi liggéey dafa romb acte bi rek nee na gis ma rek nee na ma doy ko kon dafa mel ni ku yàlla yónni mu indi ma fii ma nekk moom it këram añ mu tibb indi sama acte reer mu tibb indi këram moom it nu ma neex laa fay def ci famille boobu laa bokk moom mën naa seede loolu kenn aw ma fa sens interdit waaye moo tax su ma naree lim ñi ma teraanga yi fi am damay mujj am kers ndax kër gi yéen nekk fii yëpp ci Parcelles Assainies amul kër gu ma mënut dugg amul benn kër boo xam ne mënu ma faa dugg añ fa maama reer fa maama ci rek ñoom jàmm ba ci mère maama mii nekk fii ak keneen ak keneen kon maa ngi gërëm ñëpp di sant kii nag c'est un artisan hors pair Fall mii
kii mooy président COPAS cadre des OPA professionnels et artisans du Sénégal moom mooy bokk na ci coordinateur bi kon nit la koo xam ne ko xam artisanat moom mooy président ACS association des couturiers du Sénégal kon loolu ay caaxaan bu nekk fii représentant bu Kër Massar kon buñ ko defee parrain dañ ko def parrain ci li ñu nekk ci lañ ko def parrain mooy artisanat bii yëngatu mu nekk koo xam ne nii kenn du ko présenté kenn te yaakaar naa ne kuy suivre ci télévision yi da ngeen ko gis mu ngi kaasal artisan mi ngi koy xeexal ba ci bourse yi amul fu ci demul muy ministère muy fépp ñoom koy xeex pour artisan yi mën ko jot ngir liggéey ci ndax buñ ko bëggee jox industriel yi ñoom dañoo taxaw ne du am dañ koy jox artisan yi ñaw ko kon moom loolu mooy taxawaay fii vraiment ñi bokk ci kuréel yu bëri di gërëm ñëpp waa ASCOS nag mooy ñi ngeen gis ñi ñëpp Kër Mbaye Fall lañ jógee ñii ñëpp toog fii Kër Mbaye Fall lañ jógee mooy ASCOS de Mbao muy association bi nga xam ne maay président bi association bi yëpp teew am sama xarit boo xam ne nag dañoo yàgg mu Ibrahima Ndiaye ñu ne lay toog dafa bañ a dugg ci biir moom mën naa wax ci moom kii mën naa wax ci man ndax ba muy ñëw Kër Mbaye Fall sama atelier ak seen kër ñoo jàkkaarloo yaayam tamit yaay bu mel ni mère Marie bu ñëwoon sax ngeen xam ko moom mi waroon na jël kàddu wax mais dafa bañ ne yaay bu mel noonu laa am sama atelier ak seen kër ñoo jàkkaarloo kër googu tamit su ma neexee man maay sax kilifa kër dama nekk laa kër moom ñu ne da mën naa seede loolu te vraiment yàlla bool nañ ñu ànd bu rafet maa ngi koy gërëm di ko sant Mamadou Lamine Thiaré nag kële moom séeréer boo xam ne yàlla dafa bëri séeréer man xam naa ne samay rab séeréer bokk na ci waaw ndax wax dëgg yàlla awa ba jaar mën na ko seede kon diw naka séeréer mère Mariam mère Tanday Nanday bi nekk Kër Mbaye Fall kooku sax moom it bokk na ci jotaay mais Kër Mbaye Fall mais moom séeréer la ma yàlla ko dem naa ba ñoo joor dem ba joor dem simal dem ro dem mbar mar fafa ko dëkk yooyu yëpp dem naa fi ay dëkk séeréer marraine bi denc moom moo sol lu jaune lii nee na lépp lu mën rek moom mii moo ko ci taxaw jàppale ko te couturière la am na CAP am na diplôme ñëw mi ngi ñuy toog waaye teewul man mii maa ko ñëw robe bi mu sol man maa ko ñëw day jóge ba Gambie bu ñëwee fii dajale ay ñëw ba at lay jox moom te couturière la day ñëw maire Amica mii toog it professeur la sax ci centre bi ñii toog sol grand mbubb wérul waaye nee na ma dinaa ñëw ma kontaan ci moom bu baax bokk na ci ñiy jàngale broderie à la main ci centre bi moom it am na CAP mais bàyyi nii yor na diplôme ñun ñëpp muy kon ñi nekk ci centre bi booy xool ñëpp ay diplôme am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Kër Mbaye Fall dañu jàngale ci centre kon vraiment su ma xam naa ne dinaa jiw ci kàddu yi mais jàppale ne ku ma tudd rek maa ngi lay jéggul koo xam ne waxuma la rek maa ngi jéggul bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp jaa ngeen jëf merci beaucoup à tout le monde. V Universelle Vision. V Universelle Vision. V Universelle Vision. V Universelle Vision.